mbokk yi tey ñu delluwaat ci beneen téere ci téere Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti téere bi ñu leen indil moom la ñu tuddee al ajwibatul abatiyatu. Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti moo ko bind. li waralit mu bind ko ay question lañu dajale indil ko ngir mu tontu ci. Cheikh Sidi Mokhtar jamono ja muy dund boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom la nekkaloon ak gëstukat yi ci fa mu dëkkoon ci Bulanwaar ak la ko wër dara bu leen lëntoon ci wàllum diine ñu gëstu ko amuñ ci gindeeku dañuy ñëw ci Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti pour mu daal leen ci ginde. loolu waraloon ñu tuddee ko sëriñu sëriñ si, ndax sëriñ si bu ñu jaaxloo ci moom la ñuy daja. am na kenn ci ñoom ko koy wax ci ñaari bayti ne cheikhu bil itlaaqi lil muxtaari ibnu ahmad alal xiyaari wa gayruhu la budda an yuqayyada bi ismin bihi summiya xiina wulida. waaw maanaam baatum cheikh buñ ko waxee rek booyal ko itlaqa kuñ ci namm mooy Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti doomu ahmad. waaw waaye nag bu weesoo moom beneen cheikh boo tudd rek il faut nga teg ci turo bi nga xamante ne ba mu juddee moom lañ ko tuddee pour ñu mën koo ràññeek. waaye boo nee cheikh rek yam foofu xel yëpp ci Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti lay dellu. kenn ci borom xam-xami Mauritanie yi nekkoon taalibeem di cheikh Taalib Abadi Ahmed Jidd ibnu Taalib Mokhtar Sharifu Qalqami moom moo ko laajoon Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti ay question yu bari ya mu dajale woon yi dem ci wàllum aqida, yi dem ci wàllum fiqh, yi dem ci wàllum siyaasa, yi ci wàllu tasawuf, yi ci tafsirul Qur'an. Cheikh Mokhtar dajale ko bindal ko téere bi nga xam ne mu ngi toll ci 359 pages ñu tuddee koon al ajwibatul abatiya noonu la téere bi tudd. cheikh tontu ko tontu yi leer nañ. wax na ci biir téere bi boo demee di nga ci fekk ci wàllum tahaara, wax na ci wàllu bida nan lañ koy jëfandikoo ci ahkaamu sharia, ci juróomi àtte sharia yi ahkaam yi. wax na ci li nga xamante ne moom mooy wàllum faj ci alquran, ci wàllum lem ci garab. wax na ci ñaan ci wàllum wattu ci balaa ak musibaak. wax na tamit ci wàllum ñaan ci faj li nga xam ne moom mooy cet. wax na ci wàllum nikaax maanaam wàllum sëy. wax na ci ngëneelu tudd yàlla zikar. wax na ci xam-xamu ilmul xayb di xam-xam ju fàdd. wax na ci ngëneelu xam-xam. wax na ci saraxe ay néew. wax na tamit ci caf kay ngëm yàlla ak yu baree bari yoo xam ni Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti tontu na ci biir tamit mu indi fa lu am solo lool sax muy mu wax ci wàllu xam-xamu la duni, muy xam-xam boo xam ni day ak may la buy bàyyee ko ci yàlla jëm ci jaamam, xamante ne nit ki du ko jàngee fenn ci borom subhanahu wa taala la koy jëlee. mu ni xam-xam boobu nag képp koo xam ne mu ngi koy wootee te la mu indi dëppoowul ak alxuraan ak sunna mu wuuteeg moom, nee na kooku nañu xam ni la dunu seytaan la yor, maanaam xam-xamu seytaan la jële, maanaam lu muy wane noonu ci seytaan yi la ko jëlee. mu ni ku ñëw na indi lu mel noonu wala sax koo xamante ne dafa ñëw ni moom ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme Xadr na mu meloon ak yonent yàlla Muusa te la muy indi dafa wuuteeg alxuraan ak sunna, nee na kooku moom génn na ci lislaam. kooku dañ ko war a rey, rawatina di ko maanaam dañ ko war a rey sax moom. waaw dañ ko war a rey, waxuma naa ñu naan dañ koy tuddee ak wali. comme daal xam-xamu ilmu duni xam-xam la boo xamante ne ci yàlla lay jóge, waaye ne day dëppoog alquran ak sunna. bu wuuteeg moom rek kooku la mu woote mbirum seytaane la. fa yàlla nañ yàlla fayal Cheikh Sidi Mokhtar ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.